Bonjour, comment tu vas? Ça va très bien. Qu'est-ce qu'il y a pour ñaxar ñale client tabareen gars yi maa ngi bëgg waat di leen ziaraat vidéo bi daanaka mooy vidéo bi nga xam ne mujj naa cee wax jëm ci daara yeeg booy yi bu ngeen bàyyee ñu bàyyi bu ngeen ñëwee ñu ñëwaat donte duñ ci waxaat nag ndax fi mu toll nii dem ngeen ba xam ne néew leen ci dëgg donte mënu leen a taxaw nag wax Duudu gis naa la nga def vidéo Instagram noonu la Instagram la xawma Snap ne gaayen bi damaa gis mu def ci vidéo nee na dañoo fay nangam Duudu li ma lay dénk rek pour en cas ëllëg xam naa fi mu toll nii sax mënoo arrière taxaw ne maa ngi jéggalu parce que nee nga baaluwoo kenn mais li ma lay leeral rek entre maam en tant que jullit ak jullit mooy comme yow nee nga jaaroo daara maanaam da ngay bàyyi bu ëllëgee buñ la waxee loo xamante ni du daara nga doog caa dem buñ ñëwee ne la Duudu nu ñuy feccee musique Wally Seck nangam nga ne leen nii ñun la Duudu nu ñuy defee comédien nangam nga ne leen nii Duudu nu ñuy toppatoo kii nga ne leen nii buñ ñëwatee nag ne dañoo bëgg nga waxtaanal ci daara ji man xam naa ne dañ laa fay nag moom doo ko nangu mais amul problème fay ñu la yow garaaw buñ la ko waxatee nga ne leen kat man daara sama yoon néew ci bu ngeen ma bëggee waxloo ci musique ñu ñu toppandoo Wally Seck Pape Diouf Abdou Guèye Seck noonu la nga doog a ñëw wax ci loolu mais comme daara yow mosoo cee jaar buñ ñëwatee di la defloo vidéo association bu mu mën di doon bu ñuy dimbali daara yi mën nañ ko publicité neneen nu dul ñëw di yàq der dañ laa fay nag loolu maa ko wax te am naa ci lu ma leer waaw léegi nag maanaam moytul daal pour ëllëg dem naa ba xam ne mënoo taxaw nag ne maa ngi jéggalu waaye xam ngeen ne juum nga waaw loolu rek laa lay dénk yàlla xam na ne amul lenn lu ma la yéen lu ñaaw waaw bu ngeen xët-xëtee jëm ci daara ñu xët-xëti jëm ci seen kaw lu ngeen xamut bu leen ci wax waaw ñi ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiix barakallahu jaajëf waaw buñ nooyaloon rek yeneen booy danañ génnaat attaqué waat daara wala ñu waxaat leneen ci alxuraan ji am loolu seen yoon dajee néewut avant parler il faut preuve avant parler il faut réfléchir respect réglé dérégler dégager sinon dañuy faraabe ok Doudou merci